xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougar Diouf di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Union des panafricanistes sénégalais IPS daal di féetewoo ci coalition bi ñu dippee Diomaye président daal di nay porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko te leen li ni mel lu ko daal di sabab moom mooy tournée économique bi nga xam ne actuellement son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy daal di amal ci biir Casamance. si li ni mel kii di Bougar Diouf ne dafa daal di nemmeeku que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amalul benn effort ngir daal di jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmale ko ci tournée économique bi nga xam ne moom lay amal ca biir Casamance te ne tournée économique boobee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koo amal ngir bépp sénégalais nee nag kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu amalee li ni mel dafa daal di amal akub manquement grave jëmale ko ci taxawaay bu mu waroon a daal di taxaw en tant que premier ministre ci réewu Sénégal ne kookee dafa waroon a daal di amal liñ dippee solidarité gouvernementale daal di jàppale bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée économique bi nga xam ne moom la nekk di amal actuellement ci biir Casamance. nee nag sëgëm premier ministre bii di Ousmane Sonko day daal di amal ay manquement grave jëmale ko ci exercice bi nga xam ne moom lañ ko daal di dénk te muy premier ministre ci réewu Sénégal ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jël akub plainte daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir kookee dem daal di uyu si lu mu bañ a daal di taxawu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée économique bi nga xam ne moom lay amal actuellement ci biir Casamance te mu war a daal di jeex le 25 décembre 2025 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.